asalaamaaleykum sama gars yi nuyu naa leen bu baax maa ngi di ziar alhamdulilah macha allah j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax tey moom ñoo ñëwoon baaxee leen benn tuto comme d'habitude rek mais tey moom sur WhatsApp lañuy ñëw quoi expliquer leen exactement les paramètres clés si biir WhatsApp bi quoi waaw donc sans plus tarder dañuy dugg si WhatsApp bi ñu expliquer leen comment ça se passe. Mais avant tout, restez jusqu'à la fin de la vidéo aussi pour ngeen mën a bénéficier du petit quoi waaw parce que soo leen duggee ba pare génnaat amul sens quoi donc vous êtes venu pour garder l'expérience donc n'hésitez pas à patienter donc ñu dugg WhatsApp déjà suñu duggee lii leen woon ay discussion tout ça statut appel voilà donc ñun paramètre lañ soxla de tey dama leen woon benn paramètre boo xamante ne exemple nit soo liiree kiyam soo liiree statut am du gis sa tur te tamit su la envoyé message mun nga lire vocal bi de telle sorte que tamit moom du gis ni lire nga vocal am confirmation de lecture la ñuy dem désactiver nii loolu soo ko activer rek macha allah sa téléphone waaw di nga utiliser WhatsApp sans problème di nga vu statut jàmbur yi te kenn du la gis. di nga lire ko envoyé message di nga ko lire tontu ko sax te doo xam ni lire nga message bi donc paramètre la ñuy dugg ñu duggee paramètre ñu dugg compte gis ngeen na compte ñu duggee compte ñu dugg confidentialité gis ngeen fii confirmation de lecture si cette opinion est désactivée vous n'enverrez pas de confirmation de lecture et vous ne recevrez pas non plus des confirmations sont toujours envoyées dans les discussions de groupe gis nga donc man fii dama ko désactiver donc su ma ko désactiver ngeen xam ni donc activer naa ko confirmation de lecture bi désactiver naa ko gis ngeen donc yéen ci seen boss dañ koy activer ngeen désactiver ko soo leen ko désactiver rek c'est fini donc fii vous avez la possibilité de changer tamit seen profil vu par tout le monde mes contacts et personnes lii yëpp pour ay personnalité pour personnaliser la rek sa photo profil bi ndax ñëpp mën nañ ko gis comme tout le monde ndax mes contacts kese la wala personne yooyu ay xool rek noo koy defee donc sa statut mën nga xool soit nga inclure soit na ngay def mes contacts sauf wala tous mes contacts wala ne partager qu'avec yooyu daal gis nga ñetti fonctionnalité yaay xool booy adapté wu rek waaw bu la neex rek affaire yi loolu la quoi. méthode confirmation de lecture gis nga groupe moo ngi nii fii ñu ne la qui peut t'ajouter dans un groupe qui peut t'ajouter dans un groupe qui peut t'ajouter dans un groupe mun nga ne tout le monde mun nga ne mes contacts seulement wala mun nga ne mes contacts sauf quelques personnes c'est à vous de voir quoi waaw loolu la quoi waaw gis nga fii nii mais bi fonctionnalité yi ñi gën a bëri amaguñu ko. Verrouillage de l'appareil digital mën nga bës fii soo bësee fii soo ko activer après nga teg sa loxo gis nga daf lay ne verrouiller automatiquement wala immédiatement wala au bout d'une minute au bout de 30 minutes léegi fii yow yaa xool selon noo koy adapté mën nga ko def immédiatement comme ça da ngay génn dugaat rek mu tëju wala mën nga ko def chaque 1 minute mën nga ko def 30 minutes c'est à toi de voir quoi waaw man moom 1 minute laa koy def nga bàyyi ko noonu saa yoo duggee ci WhatsApp bi rek fekkee toog nga durée bu 1 minute dugguloo rek soo duggee rek dalay laaj code donc gis ngeen génn nañ confidentialité waaw léegi soo bëggee changer numéro parce que ñi ci gën a bari des fois dañuy yor 77 ñi bëgg continuer ak beneen numéro WhatsApp bi mais day doon même profil quoi je pense waaw mais changer numéro soo fi duggee gis nga dañ leen le fait de changer de numéro de téléphone transférera les infos de votre compte les groupes et les paramètres avant de poursuivre veuillez confirmer votre capacité de recevoir des SMS ou des appels sur votre nouveau numéro si vous disposez d'un nouveau téléphone et d'un nouveau numéro de téléphone commencez par changer votre numéro sur votre ancien téléphone donc gis ngeen lii après soo bësee suivant nga dugal sa ancien numéro bi mooy maanaam
yor actuellement ak boo bëgg WhatsApp bi nekkaat fa après soo bësee après nga bës suivant donc man su ma ko bësee moom day kii quoi day changer mais je vous conseille ça pour en cas daal soo leen di changer tout ça quoi soo leen di changer numéro donc sécurité ici donc mi ngi afficher les notifications de sécurité yi moom amul kii mais bàyyi ma woon leen benn fonctionnalité xaar leen donc voilà pour les messages yi dee di sonné par WhatsApp message yi bëri donc day métti des fois pour ñëpp lire ko quoi xaaral ma woon leen exactement fooy dugg da ngay désactiver notification yëpp nga des fois di nga da ngay taal sa connexion rek message yi di vibrer ñu lay sonal quoi di vibrer des fois muy sonné surtout message su bëri day sonné rek da ngeen di ñëw fii jouer un son pour les messages entrants et sortants fii da ngeen koy désactiver gis ngeen mooy bii nii soo leen ko désactiver ngeen ñëw son de notification sonnerie par défaut yéen a xool mu ngeen ko bàyyi noonu donc utiliser les notifications afficher les aperçus des notifications en haut boobu tamit fekkee bëggoo leen gis notification WhatsApp yi da ngay ñëw fii nga désactiver ko doo sonal sa bopp da ngay désactiver lépp de telle sorte que yow saa yoo duggee ci WhatsApp bi di nga gis message yi mais tant que duggoo foofu doo gis message bii tamit fonctionnalité bii nii aperçu de notification en haut de l'écran dañ koy désactiver tamit boobu tu seras à l'aise heure boo ko sentir dugg ci WhatsApp bi nga gis say comment dirais-je nga gis nga gis say message sans problème quoi waaw c'est ça donc di nga gis say message sans problème soo désactiver tous les notifications donc doo recevoir at notification te tamit sax pour mu gën a fiable sax xaaral ma woon leen mun ngeen génn dugg ci info de l'application xaar leen da ngay def clic attendez voilà gis nga da lay génneel information de l'appareil ñu dugg foofu suñu duggee information de l'appareil gis nga notification baa ñu gis nga notification fii nii mun nga ko activer soo ko activer di nga recevoir message yi même malgré que nga génnee ko fee di nga recevoir message yi donc vaut mieux bii nii ngeen désactiver ko mooy maanaam nga dugg ci paramètre bu WhatsApp bi bu nekk ci sa téléphone bi paramètre am bi dès entrée bi comme ça nga désinstaller nga génnee notification yi fa nekk donc depuis ci paramètres yi ngay désactiver notification WhatsApp yi soo ko defee doo recevoir benn message même nga taal connexion bi sax soo taalee connexion benn message WhatsApp doo ko gis tant que duggoo foofu donc fonctionnalité boobu macha allah soo leen ko defee moom di ngeen ci vous allez vous sentir à l'aise quoi gis ngeen donc fii tamit bon ay voyant rouge la blanc tout ça donc lii moom ay fonctionnalité rek la yéen xool après noonu lañ koy activer rek donc gis ngeen waaw fii lañ duggoon discussion thème bii nii fekkee da ngeen ko bëgg a def clair mun ngeen ko def nii mu weex mais la plupart lii c'est day attirer attention quoi te des fois sax day métti loo bët moo taxit moi je préfère le faire sombre quoi donc yéen xool rek bu leen kii rek bu leen neex quoi yéen la rek waaw fond d'écran aussi yéen xool gis ngeen fii da ngay bi modifier soo bësee modifier mën nga jël clair sombre mën nga dem fii nii nga dem jëli say image gis ngeen fii ñu ne la couleur unie donc c'est à vous de choisir gis ngeen loolu la quoi c'est à vous de choisir soo paree nga génn waaw soo génnee après day affiché wu nga enregistrer tout ça waaw donc je pense que fonctionnalité yi voilà fii tamit police mooy maanaam écriture yi mën nga ko def mu rëy
mun nga ko def mu rëy. Donc pour l'instant je ne pense pas que je suis en ligne moo tax, mais mun nga ko def mu rëy, mun nga ko def mu tuuti, comme mun nga ko def mu gën a tuuti yow yaay xool si ñett yi bu la arrangé. waaw loolu la quoi, mais moyenne laa ko def pour man. waaw maintenir les discussions activées archivées mooy maanaam soo archiver discussion boo xam te ne bëggoo ko gis, même mu am message doo ko gis, day rester toujours ak archivé moo nekk fonctionnalité bi ngeen di gis nii. waaw donc je pense que c'est fini. waaw stockage bi moom mun naa ne sax pour WhatsApp bi su feesee ngeen dugg ngeen kii ko quoi, ngeen désactiver. waaw c'est ça. donc fii stockage bi ngeen di gis nii mun nga dugg foofu, soo fa duggee ñu won la exactement si sa contact yi yan ak yan ñoo jël espace, voilà, ak nooy def ba supprimer ko. donc ngeen gis dañ leen carrément vous avez utilisé 185 mots sur 12 gigas libre. donc mun ngaa ñëw dugg fii su la neexee nga sélectionner dossier yëpp. soo sélectionner dossier yëpp mun nga xaar supprimer, fekkee day diisal sa téléphone tout ça mun nga ko supprimer après nga passer à autre chose. donc noonu la quoi, man moo su ma ko supprimer daf may sonal. voilà donc yéenay xool ban contact yi ngeen soxla en général boo xam te ne day consommer données, mun ngeen dugg fii sax fii ngeen sélectionner vidéo yi diis yi génnee ko yëpp tout ça, comprendre ngeen. donc doon na loo xam te ne méttiwul daal, il faut juste ngeen nekk ci rek, ngeen nekk ci quoi. donc voilà, qualité de chargement de la photo. Les photos de très haut niveau sont plus volumineuses et leur envoi peut prendre plus de temps. ñu ne la nga def ko automatique wala qualité optimale, économiseur de données. donc yaay xool si ñetti qualité yi booy joxe. waaw mais mun nga ko def automatique daal boo mooy maanaam téléphone bi mooy xool selon moom nu muy adapté woo rek envoyé ko. donc c'est ça quoi. donc aussi benn fonctionnalité laa leen bëgg a woon si écriture yi, mooy maanaam soo duggee exemple yeneen gis fii nu ma bindee matinal, est-ce que vous voyez matinal ak génial ma ko bindee. donc soo bëggee exemple bind benn mun naa ne benn titre sax, soo bëggee bind benn titre de telle sorte que mu am ampleur, donc foog nga kii ko quoi, ni koy sax foog nga dugg ci waaw bàyyi ma woon leen exactement noo leen koy defee. exemple nga bëgg a bind benn message nga ne bonjour, d'abord da ngay bës fii nga bës étoile bi, gis ngeen étoile bi moo ko bësee. soo bësee étoile ba pare, mais soo bësee étoile ba pare nga bës sa bonjour. bon étoile bi ak bonjour waru am espace, comprendre ngeen. nga defaat beneen étoile, gis nga soo defee beneen étoile rek gis nga nu mu lay jox, gis nga nu mu lay jox exactement, da lay jox bonjour mais day nekk en italique, day kii quoi, day vif, day leer nañ. mais soo ko defee ñaari étoile exemple soo ko defee ñaari étoile xaar leen ma woon leen. voilà gis ngeen soo leen ko defee ñaari étoile comme nu mu mel nii, soo leen ko envoyé gis nga benn étoile mooy feeñ, day doon bonjour. est-ce que vous voyez. léegi baa ñu supprimer ko gis ngeen exemple nii, suñu bëggee de telle sorte que étoile bi du feeñ, dañuy def nii benn étoile def bonjour. suñu defee bonjour nii gis ngeen nu muy doxee, est-ce que gis ngeen nu muy joxe. soo ko envoyé gis nga nu muy def, day doon bonjour kese, gis nga nii rek lay def bonjour. donc dafa doon fonctionnalité boo xam te ne exemple soo bëggee bind benn lettre wala nga bëgg a bind discussion wala leneen ak leneen, nga bëgg a différencier police yi, noonu ngay def quoi. mais tamit am na beneen boo xamante ne boobu je pense que xaaral ma woon leen. comme nii da ngay dugg mais boobu ci côté yi la nekkee quoi, xaar leen ma woon leen ko exactement. voilà mooy gis ngeen suñ leen joxee, gis ngeen menu bi nii yii yëpp yéen a ngi koy gis voilà. donc attends
mooy lii nii bii nii bii fii ngeen di bës soo leen bësee fii gis ngeen bii soo leen bësee salut soo leen pare ngeen bësaat ci bii encore xaar leen je pense 3 fois la ngeen bës ko 3 fois attendez bu baax ñu xool soo leen ko bësee 3 fois xaar leen parce que dafa am benn fonctionnalité boo xamante ne day di am quoi day changer police yi waaw en tout cas néew di dem de mais début bi ça fonctionnait normalement quoi da ngay bind salut xaaral donc mooy noonu daal fonctionnalité maa ngi ko daan essayé mais ça ne passe pas quoi léegi appel yaa ngi bon yéen a ngi xool rek gis nga donc soo leen bëggee def exemple benn appel à 7 personnes am na ñoo xam te ne mënuñu ko dañuy bëgg def appel waaye dañuy kii quoi duñu mën a def appel 7 personnes baa ñu woon leen exactement noo leen di def exemple da ngeen di dugg ci benn groupe nii soo leen duggee ngeen bës touche d'appel bi soo leen bësee touche d'appel da leen di ne ngeen sélectionné mun ngeen sélectionné da ngeen di sélectionné rek gis ngeen di sélectionné jusqu'à je pense 7 personnes gis nga nañ leen ne vous pouvez sélectionner jusqu'à 7 participants léegi soo bësee soo paree mun nga bës touche appel vidéo wala mun ngaa bës touche appel vocal donc yaay xool rek bu la arrangé quoi donc c'est juste ça noonu la ñuy defee appel avec plusieurs personnes waaw c'est ça quoi donc aussi s'il y a aussi des fonctionnalités yoo xam te ne bëgg ngeen ko xam voilà donc ni ñuy créer message de diffusion aussi j'ai oublié mooy maanaam exemple des fois day am ay soo bëggee def benn max de partage mooy maanaam nga am dara loo bëgg a partager à tout le monde il suffit nga dugg nouvelle diffusion nga cocher exemple kan ak kan nga ko bëgg a envoyer soo paree nga bës ci V bi gis nga votre message de diffusion est créé léegi fii soo bësee salut bi day soo bësee salut exemple soo dooree benn salut fii nii nga envoyé ko day nekk ci dans toutes les 3 personnes là donc noonu la quoi léegi yow tam su la neexee mun nga kaa supprimer yaa xool rek mun nga supprimer message de diffusion bi donc c'est pas diable quoi moom moo ngi nii créé naa ko pare mën naa ko supprimer waaw kon mun naa ko bàyyi foofu quoi c'est ça donc noonu la ñuy créer message de diffusion pour diffuser information pour à plusieurs personnes quoi donc c'est ça c'était la fin de la vidéo donc merci beaucoup donc aussi fekkee am ngeen ay éclaircissement wala ay fonction yoo xam te ne bëgg ngeen ko xam tamit sur WhatsApp ngeen def ma signe sur les commentaires incha allah ñu taxaw ci quoi merci beaucoup